bàkkaar bi nga def sax di ko tiitaroo di ko wax. di ko wax. du yem ak bàkkaar bi nga def ba pare. déedéet nëbbu ko. te am ci kersa am ci kersa. ma ngoog moo tax nit buy nëbbu bu ko lëñ bët. yàlla bëggul loolu. nit buy nëbbu. bu ko lëñ bët. moo tax alxuraan wala ta jas sa suuf. wala ta jas sa suuf bu leen espionnante bu leen yëddonte. wala bu leen piégeante. wallaahi. bëggul loolu warul ndax yàlla ku bari sutura la bu suturu laalu jaamam yi. kon ñëpp bàyyi ñëpp. maa la ko. ndax kenn ku nekk am na lu la yàlla sutura. moo tax waa ji bi dinaa bi mu tëddee di nelaw mel ni kuy nelaw. jabar ji xëcc téléphone di commencé di ko ubbi. waaw. mu ne ko booy jooy bu ma yee. mi ngi noonu moom moo ko lañ bët. waaw ne ko booy jooy rek bu ma yee. loolu warul moo tax léegi nag kooka nag moom ba mu dikkee. dafa indi ndaw si ba ci kanamu Moussa. tëral ko fa di seq ak moom ci kanamu Moussa. war ko ni ko faale wuñ la.